asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu chaîne YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique nga xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaara way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité bi nag xam ngeen ko mooy président Diomaye taxawal na parti bu bees mu tuddee ko kiiraay voilà gis nañ tamit Ousmane Sonko mi ngi def ay tournéem ci Sénégal ngir njaayum carte voilà beneen bi ci des tamit ku nekk xam ne ñu ngi dëgmal màggalu Touba voilà kan yooyu yëpp macha allah bu ko defee rek moom lañ leen di indil tey voilà bu ko defee ñu waxtaane ko voilà ñu ñëw ci màggalu Touba ku nekk xam ne ni 18 safar voilà màggal gi nga xam ne ni moom lañ dëgmal muy màggalu ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nit ñi nag kenn ku nekk di ñëw di màggal si voilà ñi ñëw ngir siyaare si ngir dolli ay ñaan bu ko defee rek sunu borom defal leen ay xéewal ndax màggal moom yaakaar naa ne fu nekk la nit di bawoo di ñëw ci dëkk bu sell bi ngir siyaare si ngir dooleeku si ngir seeni aaju mën a faju ak aajo yi jaam ñëpp ak réew mi yëpp ndax borom màggal gi attan na ko te mën na ko te juboo naag sunu borom waa kay noonu ngeen xam ni kon ku wax màggal wax nag tamit voilà nag yi nga xam ni ak xaar yeeg wala ak ginaar yeeg yooyu nga xam ne ni ay xeetu berne la yoo xam ne dañ koy berneel gan ñi voilà moo tax may wax ne yooyu heure buñ ko daanelee chaque jour kër buñ ko daaneel kër googu tamit war nañoo jéem seen kéemtalaay kàttan fexe am ay ndaw wala mag ñoo xam daan jàng alxuraan ci bis bi ak xasida ak def ay salaatu ala nabi waxoon naa ko dama koy waxaat ndax yooyu noonu boo koy def voilà boo demee ba am foo xam da nga faa toll muy li nga xam ne jaañeen yeeg mbéngeen yi dañ koo ragal muy xiif bu ko defee nag yooyu nga xam ne nii reyal nañ la ko pour bernel la ko bu boobaa dañ ci mën a xewlu bu baax a baax a baax a baax voilà ndax loolu ak loolu ñoo ànd ndax nit ku nekk boo jàngee alquran voilà nga jàng xasida def ay salaatu ala nabi ba sa biir xoos voilà loolu day tax nga mën a am loolu dëgër laayo muy berne yooyu nga xam ne moom lañ lay berneel voilà waaye nag daf ci am ñoo xam ne moom ñoo nga ca saal bu sedd ba voilà ñoo nga ca clim yi voilà duñu jàng duñu def dara julli sax duñ ko def loolu wax dëgg yàlla vraiment dafa nekk loo xam ne nii voilà scandale la yow ñëpp ye màggal si yow màggal si yow da ngaa noos si voilà ngeen baal ma nag voilà parce que lenn lu ñu nekk rek dafa am lu tax ndax màggal gi boromam da koo fonko lool voilà ñi nga xam ne ñu njëkk niñ ko daan defee ñoom dañuy ñëw jàng alxuraan jàng maanaam jàng xasida jàng daanaka sax la ñuy ñam ca ba lañ leen di berneel daanaka du bari tuuti lañ ci ñam nga xam ne xam nañ dëgg dayu màggal xam nañ tamit borom màggal gi woote moom mooy kan xam na li ko alxuraan jaraloon xam na li ko xasidaam yi jaraloon xam na li ko julli jaraloon xam na li ko sikuru jaraloon nga xam loolu yëpp day daje ci biir màggal gi ndax loolu yëpp ay tiyaaba la yoo xam ne yaa ngi koy def sa ruux mi ngi gën a dund saw yaram mi ngi dund mu nekk loo xam ne nii lu am solo la voilà moo tax mag ñi niñ ko doon defee macha allah voilà ba tey nag niñ koy defee macha allah ndax am na ñoo xam ne nii ndax xam nga jamono bu nekk day dox am na ñoo xam ne ba fii may waxee yow nii dañuy dundal màggal gi bu baax a baax a baax a baax a baax voilà day jàng alxuraan jàng xasida voilà def ay salaatu ala nabi ñaanal réew mi voilà ñaan jàmm macha allah ñaanal seen bopp ñu jóge fi voilà suñu borom indil leen ay xeewal indi ci réew mi xeewal ndax gis nga lu mel ni njàngoom xasida heure buñ ko defee ba pare rek suñu borom day taw fii ci Touba li muy taw Touba du ko taw faneen loolu moom doo ko seetlu voilà lu ci def ay gëstu tamit heure bu ñu wootee njàngum xasida ci Touba voilà ba nit ñi dajaloo ba jàng ba pare buñ ci tegee 3 jours wala 2 jours suñu borom wàccee fi taw boo xam da ngay yaakaar ne voilà kon màggal tamit noonu la li fay daje ci am mbooloo yi nag nit ñi fasanti ko woote nga xam ne suñu borom rek loolu rek xéewal mën na ko fee sotti voilà kon yaakaar naa loolu yëpp nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax nañ ko dundal bu baax voilà te bañ koo dundee ndax wax dëgg yàlla ñëw waxoon naa ko dinaa ko waxaat ñëw Touba dal ci kër
voilà yow daal àppoo saal ba voilà kilim ba waaw ventilateur ba voilà bu julli jotee doo julli yow daal yow moom yaa ngi xaar rek benn loolu nag wax dëgg fa yàlla te yow defoo fi benn salaatu voilà defoo fi benn salaatu jàngoo fi alxuraan defoo fi dara mais loolu wax dëgg yàlla yow bu ñëpp màggale yow màggalu voilà màggal daal da ngay ñëw jéem a nab nabi ci xaside yi nga jéem a nab nabi ci kurus gi ngay jéem a nab nabi ci julli gi bu fekkee da ngaa nekkoon foo xam dawoo julli sax boo ñëwee da ngaa war a góorgóorlu julli nga jaaree fi nag di julli bu fekkee da ngaa nekk koo xam dawoo jàng alxuraan boo ñëwee fi ngay nab nabi ci alxuraan ji boo fi jógee voilà di jàng alxuraan boo ñëwee dawoo jàng xasida da ngaa war a fexe nab nabi ci xasida yi ndax boo fi jógee mën a jàng xasida loolu yëpp di ak jeexantal goo xam ne ni dafa war a des ci yow voilà kon loolu wax dëgg yàlla moo nekkoon li nga xam ne nii moom lañ doon indi ci voilà yoonu màggal muy thème bi voilà nii rek lañ ko mën a waxee ndax voilà chaque jour saa su nekk rek lii la ñuy indi voilà kon bu ko defee ñu ñëw ci Diomaye Bassirou Diomaye sunu président Diomaye voilà Bassirou Diomaye taxawal na parti bu yees ñu di ko tuddee mu tuddee ko kiiraay voilà parti bu yees kiiraay voilà léegi nag ñu baree bari dañuy laaj kiiraay ak kiirlaay lan mooy différence bi kiiraay ak kiirlaay voilà bu dee kiirlaay nag moom kiirlaay am néeg bala nga cee dugg da nga gis ñu doon ko kiirlaay mooy da nga gis rideau bi bala ngaa dugg ci néeg bi faaw nga voilà agsi ci rideau bi voilà faaw nga laal rideau bi door a mën a dugg ci néeg bi kan néeg bi am na kiirlaay ndax rideau bi mooy kiirlaayam rideau bi mooy kiirlaayu néeg bi voilà beneen bi ci des tamit moo di nit da nga am sa ay doom yërëm leen bëgg leen fonk leen nga nekk seen kiirlaay na ngay nekkee seen kiirlaay mooy lépp lu bon lu nekk doo bëgg ñu jaar ci voilà lépp lu baax lu nekk da nga leen koy digal voilà chaque jour saa su nekk li ngay bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa ak njaboot voilà loolu noonu mooy doon seen kiirlaay ndax bu ñu màggee loolu noonu nga xam ne nii moom nga leen doon wax ci lu baax voilà loolu mooy doon seen kiirlaay ndax lu baax loolee nga leen daan wax ba ñuy xale ba niñ ko màggaalee loolu kiirlaay la voilà ab sëriñ tamit dana yërëm ab taalibeem voilà ba maanaam ba yiir ko ba nga xam ni lépp lu mu waroon a tàbbi ci lu bon sëriñ bi mooy dox digganteem ak loola noonu sëriñ bu mat sëriñ mooy dox diggante loolu noonu ak moom nga xam ne maanaam kiirlaayam lay doon fu mu mën a nekk ci àdduna bi voilà chaque jour saa su nekk bu woowee sëriñ da koy wuy si loolu kiirlaay la waaye nag day doon sëriñ bu mat sëriñ loolu tamit ñu xam ko baax a baax a baax a baax a baax voilà loolu mooy kiirlaay kan kiirlaay noonu la demee bu dee kiiraay nag moom kiiraay nag benn baat la boo xam ne nii xëy na dafa nuroo kiirlaay nag mooy original bi moom la mag ñi doon wax mooy baatu wolof bi kiirlaay voilà mooy li ma leen wax nii lépp lii yëpp day dugg ci biir kiirlaay voilà bu dee kiiraay nag moom xëy na mën naa am borom lim ci jublu mooy xëy na am na ñu bëgg a yiir comme ni ma ko waxee ndax moom kiiraay la ci jublu am na ñu bëgg a yiir daal voilà moo xam ñu bokk ci ñoom la moo xam sénégalais yi la moo xam voilà alalu sénégalais yi la alalu sénégalais yi mooy pétrole beeg zircon beeg gaz beeg yooyu noonu yëpp voilà sénégalais yee ko moom ku leen ko yiiral rek dañuy sant bu baax a baax maanaam ku leen ko yiiral ku leen ko wagaral koo xam ne maanaam du jógee fële ñëw sàcc def lu ko neex sénégalais yi perte voilà bu ko defee yow mi nga xam ne nag yaa leen mën a yiir nga yiir leen loolu tamit day dugg ci baatu kiiraay voilà waaye kiirlaay daal mooy original bi voilà beneen bi ci des tamit nag moo di moom président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi nga xamee ni indi na baati parti bi muy kiiraay kenn ku nekk na nga ko gisee voilà kenn ku nekk na nga koy gisee waaye en tout cas alalu sénégalais yi moom ku leen ko yéeral ñu jël maanaam alalu sénégalais yi tamit ku ko mën a jël def ko ci tali toj yeeg voilà ak hôpital yi yàqu yeeg voilà ak problème yi nekk Sénégal loolu kiiraay la dañ lay sant bu baax a baax a baax mais buñ ci defee laneen nag bu fekkee gis nañ ni laneen moo tax mu jógit bu boobaa Sénégalais yi moom voilà ñu ngi ñëw foofu noonu tuuti sax voilà nga xam ne kon baatu kiiraay ngi noonu voilà loolu mooy baatu kiirlaay waaye kiiraay ba tey voilà sàmm lépp rek
voilà sàmm alal sàmm jàmm ji voilà indi xéewal ci réew mi protéger alalu sénégalais yi voilà kenn dootul sàcc kenn dootul randal loolu kiiraay la loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax voilà amaana nag beneen bi ci des tamit moo di waxaan na beneen wax boo xam ne nii wax dëgg fa yàlla ñun daal wax dëgg yàlla ñun ni ñu gisee ak suñuy analyse ak nu ñuy xeltoo ñun mooy wax na baat boo xam ne ni xamul lu mu ci jublu xama kat moo tax mu wax ndax ñu bari nag bi mu waxee loolu dañoo jàpp ni moom Ousmane Sonko lay waxal voilà moom lay waxal wala waxoot ak moom en tout cas ñun niñ ciy gisee mooy wax dëgg yàlla politique adduna bi jëru ko voilà nguuru àdduna ji nga xam ne yàggul nguuru suñu borom dong mooy sax daanaka am na yenn détails yoo xam ne nii jëru ko ndax wax di yàlla lépp day jeex voilà te ëllëg dañuy dajewaat ak suñu borom voilà ndax lan mooy maanaam ci réew mi voilà ma fitna dootu fi naane ñeex voilà ma fitna dootu fi naane ñeex te loolu bu ko waxee ñu baree bari seen xel ci Ousmane Sonko lay dem dañuy jàpp ni kon Ousmane Sonko lay wax voilà tamit wax nag moom moo ko xam voilà Ousmane Sonko lay wax wala waxut ak Ousmane Sonko en tout cas nit ñi moom dégg-dégg la ñu am voilà ma fitna googu muy wax noonu nag moom ci la toog bu fekkee dëgg rek la yàlla bëgg ndax moom Pastef la nekkoon mënul fexe ba jógewul Pastef ñëw doon président loolu mënul fexe ba loolu la yàlla dogal Pastef la nekkoon voilà Pastef nag fanu jaar ba agsi fii moom bokk na ci moom ngeen baal ma ci fitna boobu noonu bu mu agsi fi voilà bu fekkee fitna moom dootu fi ñaara ñaar fitna moo ko teg foofu noonu sénégalais yëpp loolu lañ wax voilà fitna moo ko teg foofu noonu ndax ku nekk xam na ni bu fekkee Ousmane Sonko fi mu jaar ba yegg si fii ba tey yow nga mën a doon président tey voilà jiite réew mi tey ba mën a taxaw nii di wax ci réew mi ma fitna dootu fi naan a ñeex loolu bu ñu xoolee ci ay détails mooy boo xoolee Ousmane Sonko wax dëgg yàlla dafa fekk loo xam ne ca colonial yi ba léegi Sénégal fi mu nekk mooy ay politiciens yi ñëw di leen nax di jël seen alal waa lëkkaloo tubaab yi di leen nax di lekk seen alal Sénégal du ci bénéfice mu gis ni lii wax dëgg yàlla baaxul pour Sénégal voilà mu taxaw voilà parce que loolu noonu am na ay moroom yu fi jaaroon yoo xam ne nii yàggoon nañuy taxaw ci loolu noonu mais ñooñu dégguñu leen woon seen génération dégguñu leen woon waaye nag Ousmane Sonko moo ñëw génération dégg ko voilà la nouvelle génération xam ni Sénégal alal kese la voilà xaalis kese la lépp nga fi ndax lii nga xam ne moo nekk ci réew mi tey ku mu nekk sa am réew wax dëgg yàlla boo gisee ne wala bu fekkee da ngaa bëgg réew mi da ngay ni voilà man damay protéger Sénégal protéger alalu Sénégal voilà ndonoy Sénégal ndax colonial yi ba léegi politiciens yi saa suñ ñëwee dañ ñuy nax voilà lañ ñuy wax ak la ñuy def c'est fait deux voilà du doon benn Ousmane nag moom mu gis ni nag moom loolu dafa war a jeex te moom mooy porter affaire bi jiitu ca kanam voilà bu ko defee mu leeral Sénégal yi ni leen Sénégal lii am na fi ak lii ci Ousmane Sonko lañ xamee ni pétrole ak gaz ak zircon ak yooyu yëpp voilà am na fi daan nañ dégg ne am na fi waaye gars yi gëmuñu ko woon Sénégal yi mosuñu koo gëm ndax du kenn koo xam day taxaw di wax ne lii ak lii am na fi bu ñu jaaree fii bu ñu defee nii doo gis benn leader politique boo xam ne nii daraan taxaw di wax loolu moom kay ci seen bopp rek lañ daan wax voilà yor seeni tamaak seeni bongo maana seeni rajo di tàngal nit ñi waaye nekk candidat boo xam ne chaque jour da ngay wax ci pétrole beeg zircon beeg gaz bi ba bind ci livre kan kooku Sénégal ñor na la voilà mu porté combat boobu noonu Sénégalais yi ànd ceeg moom voilà ñuy xeex ndax munoo woote loolu ba pare Sénégalais yi ñëw ba pare nga bëgg delluwaat ginnaaw da ngay xeex ba jële fi ñi nga xam ne ni ab système lan Sénégal ñoru leen seen bopp leen ñor voilà léegi nan leen nga fi jële benn bi da ngay xeex benn bi stratégie ngay teg te loolu la def ba agsi fi tëj nañ la ci yow moomu noonu aywa ba agsi fi voilà Sénégalais yi nag léegi seen alal gënal leen seen bakkan bi wala boog seen bakkan bi gënal leen voilà waaw seen alal gënal leen seen bakkan bi ndax dañuy bëgg sàmm ndonal Sénégal ñun ñëpp ñu bokk ci yam te loolu la doon xeex ba agsi fii tey voilà kon bu ñu agsee fii di yow nga bokkoon ci Pastef ba pare nag agsi voilà ci donkaase gi voilà nekk beneen voilà wax dëgg yàlla beneen nit boo xam ne ñun wax dëgg yàlla loolu wax dëgg yàlla kaawteef la ci ñun ndax ñun jàppoon nañ da ndax ñun dañ doon bokk ci ñi nga xam ne dañ doon wax naan réew mi moom saye Bassirou Diomaye Faye ak Sonko rek réew mi day defaru ba faw
faaw léegi réew mi mel ni Dubaay mën nañoo dabe ndax boo génnee gis réew yi nga xam ne ni Sénégal leen rawoon boo ñëwaatee ci réew mi da ngay rus voilà loolu yëpp problème mu dirigeant la woon ñu ko doon jooy di ko ñaxtu kat bu ñu amee ñaar ñi dañuy jàpp ne réew mi saa ya jeex na kon bu ñu egsee fii kenn ki jaar ni kenn ki jaar ni dañuy am déception bu metti kon boo ñëwee di wax lii vraiment dañuy gën a tee am mbetteel voilà nga xam ni kon li ma wax rek mooy kenn ku nekk ni nga ko gisee ñii ni Ousmane Sonko la ko adhéré ñii ni voilà da koo wax noonu rek kenn xamul kan lay wax voilà loolu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla fi mu toll mooy actualité ci réew mi waaye en tout cas nañu xam ni daal politique cërul lenn li voilà nguuru suñu borom rek mooy sax lu dul nguuru gi yàlla maanaam sa nguur du sax des na tuuti dañ la fiy jëlee te wax dëgg fa yàlla de Sénégal de wax dëgg yàlla fexe bu marqué sa empreinte lu am solo la lu am solo ndax boo fi jógee rek macha allah ñu mën laa bind ci histoire voilà wane ne maanaam kii kat macha allah wax dëgg yàlla réew moom gërëm nañ ko sant nañ ko waaye nga jóge fi wax dëgg fa yàlla ko Macky Sall nga xam daanaka fi mu toll nii Sénégal yi moom foo tuddee Macky Sall ñu ne la moo kooku mos daa jërë tudd xam nga loolu te moo jiite woon Sénégal voilà loolu yëpp lan mooy di def politique boo xam ne nii wax dëgg yàlla mënoon naa ñàkk mënoon na fee nekk ba jóge fi am way woo xam ne macha allah waaye gis nga ko politique maanaam gis nga politique ni ko Ousmane Sonko di defee moo baax loolu mooy dëgg nit ki da ngay wax dëgg lu mën a am voilà lii mooy dëgg lu mu metti waxal dëgg sa aw askan parce que lii problème bi mooy fii dañ fiy jóg àdduna bi saxul dañ fiy jóg diir bu ndaw diir bu néew dañ fiy jóg voilà yii ngeen gis yëpp dafiy jóge dañuy suñ borom day xëy màbb lépp voilà yow mi nga xam doomu aadama nga sax boo dundee juróom-ñetti fukki at santal léegi boo juróom-ñetti fukki at rek boo ko dundee santal yàlla kon xam nga ni doomu aadama daraam yàggul kon fexe ba maanaam voilà sénégalais yi kontaan ci yow dafay am solo mais am na loo xam ne nag boo ko indee teg ko ci table di wax ko ñeneen ñi nag dañuy wax ne erreur de communication la non man jàpp naa ne président warul am erreur de communication parce que façon conseil bu nekk am na ko voilà te yaakaar naa ne loolu voilà en tout cas daal sénégalais yi kenn ku nekk na nga ko gisee mais xam naa ne daal politique jërul yenn yi voilà tax ngay wax loo xam ni vraiment sénégalais yi nag kenn moomu leen ñoom ñoo la tànn te la tax ñu tànn la dafa am ku ko waral muy Ousmane Sonko loolu mooy dëgg loolu moo neexut a dégg mais loolu moo am voilà loolu moo am politique jërul yenn yi politique fi leen koy bax te ëllëg kenn ku nekk di nga jiite woon dañ la ko laaj suñ borom du bàyyi dara du neenal dara am xeebul dara yéemul dara suñ borom voilà kon yaakaar naa ne mi ngi noonu voilà beneen bi ci des tamit moo di si réew mi dañoo xam ne képp ku ñu fi dénk poste na la leer ni bala ngay wàcc di génn réew mi danañ la audit ndax loolu moom sénégalais yi ñoo koy sàkku sénégalais yi ñoo nungootul li fi amoon am fi loolu sénégalais yi moom chaque jour ñu ngi koy waxtaane ci grand place yi voilà ak marché yi ak banc public yi voilà ak centre yi foo dem moom la ñuy waxtaane voilà ci réew mi dootuñu nungu benn ministre boo xam dañ laa jox poste Sénégal poste boo xam ne yow bi ngay ñëw ci poste bi daanaka mën naa la yàlla xam doy na nga ñëw ci poste bi doon ci milliardaire voilà yow kan audit daa war ci yow voilà na leer moo tax liñ doon wax naan tugg ñu visité la booy génn ñu visité la voilà tam juróon coow loolu ba tey sénégalais yi ci loolu lañ nekk ndax seen réew mi hôpital yi baaxul voilà santé bi boo feebaree doo faju voilà beneen bi ci des tamit moo di tëri yi baaxul voilà beneen bi ci des tamit maanaam li ñu war a toppatoo seen réew toppatoowul ñoom daal dañuy ñëw nekk ci seen bopp ba wàcc daal di bëgg a taw génn réew loolu sénégalais yi ci boppam ñoo ko nungutul moo tax ci réew mi képp ku dénkati poste na nga xam ne sa poste boobu noonu boo ci defee lu toll ne tarfatal ay ni bala ngay génn réew mi dana la audit loolu moom du suñuy waxi sénégalais yi la te sénégalais yi liñ bëgg ndax ñoom ñoo leen teg ci réew bi sénégalais yi ñoo bëgg ku leen téel seen alal ñoo bëgg seen alal ji ñu ciy gis seen bopp ci biir réew mi comme yeneen réew yi voilà moo tax ci réew mi dootuñu fi dégg kenn poste ngay def lu la neex di gondaan daata ko noos wala nekk sa bopp ba wàcc bëgg a daw loolu ci réew mi dañ ko fi tere loolu nag bay boo ngeen bay seen tànk bay boo ngeen xar seen tànk tubéy bu baax ci poste yooyu ñu leen dénk parce que dañ leen fiy jëlee indi fi seeni morom voilà dégg nañ nag moom ci sa jëmmi boppam moo wax ni moom président Diomaye moo wax ne waaw
parti bi dafa juddu tey màgg tey daan tey dégg nañ ko ci ay kàddoom waaye loolu nag dañuy delluwaat ci jamonoy cax voilà ci rajo yi nga xam dañuy daan caxaka lépp nga xam da nga daan dégg benn waaye ba ñëw ne la cax naa la man ko teqi naa ko mu ne la juddu tey bi jaaw tey dee tey loolu ku ko xam mënoon naa koo teqi ni xam naa ne ci commentaire yi gars yi mën nañ koo tekki waaye loolu dañ ko daan cax ay jamono ñu naan voilà cax naa la ñu ne la teqi nañ ko voilà juddu tey voilà bi jaaw tey dee tey moo tax Bassirou Diomaye président bi mu waxee lii sama xel ci lii la nekk voilà ci lii la dem quoi maanaam bi mu ne dañoo juddu tey daan tey màgg tey daan tey loolu moom sénégalais yi nee na yomb na wax ko moom yomb na waaye li ci des mooy terrain bi bis bu ngeen demee ci terrain bi ngeen xam ba xam da ngeen a juddu tey daan tey parce que moom wax dëgg yàlla taxaw mbooloo wër la nga wax loolu moom yomb na waaye li ci des mooy jëf ci terrain bi ba maanaam bu ëllëgee loolu noonu nekk loo xam ne nii voilà lu ñu mën a teg loxo la li nga wax noonu mooy juddu tey màgg tey daan tey loolu nag mooy parti bi kon am na doole voilà loolu ngeen foog ndax kenn ku nekk rek li nga foog loolu nga jàpp ne mooy am li ci kanam moom daa rëwul ay gët ndax sénégalais yi ci boppam ñoom ñooy jugé ñoom ñooy atte kon loolu yaakaar naa ni amul problème ci kanam tuuti rek danañ xam loolu ba xam voilà nu mu demee voilà nga xam ne kon loolu buñ ko mënee teqi tey mooy juddu tey bi jaaw tey dee tey loolu boo tuuree ndox ba pare la boo tuuree ndox ba pare ngeen baal ma ci kàddu gi voilà da ngay gis ndox mi ni muy weexe waaye après ci kanam tuuti ndox mi day ñees voilà weex woowu mooy bi jaaw bi boo tuuree ndox léegi mooy judd na génn na mooy judd na waaye boo tuuree ndox da ngay gis ndox mi weex waaye après ci kanam tuuti da ngay gis mu ñees kan dee na kon mooy juddu tey voilà bi jaaw tey dee tey voilà moo tax nag bi mu waxee loolu noonu sama xel nekk ci loolu noonu kon nañu bàyyi xel daal bu baax a baax xam ni Sénégal sunu Sénégal la Sénégalais yi moom chaque jour saa su nekk ñooy jugé ñoom ñooy atte lu waay waxit terrain baa ngi nii rek ndax terrain bi moom yaakaar naa yaatu na voilà kenn ku nekk rek nekkal sa bopp rek nekk ci la doy ànd ak ña la doy voilà bu ñu eggee nag ca mbañ gàcce yaag woote yaag yee ci aju sénégalais yi daal di atte sa simple amul sax problème voilà mbir mi féete boor kenn ku nekk xam yow yaay kan xam fi la sénégalais yi féete voilà kon yaakaar naa ne loolu jërul di voilà di wax voilà wala jërul di bàkkoo jërul di maanaam daal nañu doxal rek li ci kanam mooy li nga xam ne ni mooy wodi mooy atte lépp beneen bi ci des tamit moo di ku nekk gis na terrain bi moom Ousmane Sonko moom li muy wane moom preuve yaa ngi gis nañ ko ndax chaque jour saa su nekk fu mu dem mbooloo maa ngi màpp voilà di ko topp ba gis nga côté yi nga xam ne moom la jël ay côté Casamance côté yooyu noonu nga xam ni foofu la nekk démb nga xam ni mbooloo mu bare bari teertu na ko fa loolu yëpp ci njaayam carte kan bu président nekkee fii di samp partem voilà Ousmane Sonko nga fee voilà di woote njaayam carte voilà kon yaakaar naa ni daal Sénégal daal fi mu toll nii fii la tolloogun ci wàllum actualité voilà président Bassirou Diomaye Faye nga fee samp partem voilà tudd na kiiraay ñu ngay wax ci kiiraay ba ñu ngay wax ca ma fitna voilà loolu yëpp daal nekk actualité boo xam nit ñaa ngi ciy coow nit ñaa ngi ciy wax kenn ku nekk nañ ko gisee ñu nangul leen ko nag ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk voilà moo xam président la moo xam ku mën a doon foofu la àdduna bi toll boo waxee dara nit ñi dañ ci indi seen xalaat indi ci seen gis-gis loolu kenn mënu koo bañal kenn parce que foofu la àdduna toll te loolu moo tax ñuy wax équilibre ci réew mi moom kay xanaa bañ a dépassé wala bañ a déranger voilà parce que kenn ku nekk nag daa am cër bu ko yàlla cëral waaye nag ñu xam ni boo waxee ci réew mi nit ku nekk dana am xalaatam ak gis-gisam ci loolu noonu indi ci ay gis-gisam xalaatam moo waral tey ñu nekk ci baatu kiiraay bi ak voilà juddu tey ak màgg tey daan tey mooy waxam yooyu yëpp voilà kenn ku nekk na nga ko gisee Ousmane Sonko tamit nekk ci terrain bi voilà di woo ay militant ak i xaritam ak ay voilà pour ñu jënd kartam yi mu nekk loo xam ne daal vraiment mooy actualité ci réew mi kon yaakaar naan daal lii nekk na li nga xam ne ni moom leen doon indil tey 94 Walf Sénégal daal lii leen indil way leen di abonné way leen di partagé
way leen di sem way leen di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax